ilaha illallah Macky Sall de xaw walooy def nii waaye Poutine du fode billahi wallahi wa taala dégg ngeen Poutine lu mu wax nee na ma la guerre si quelques pays entiers de défendre l'autre pays ukrainien là je veux cacher ton pays je veux le lâcher le fait des pièces et le partager Poutine mii du nit de arme yi gën a garaaw ñoom lekkeree rek ñoom Assurance ak ñoom Rix yëpp Russie yi ñoo ko yore Russie yi nee na Macky ku dugg ci coow lii day bombardé sa dëkk te xam ngeen ne Sénégal moom ku ko bombardé ñu doonub dóom ndax amuñu ay matériel yow Macky da ngay imaginer benn affaire Macky da ngay imaginer benn affaire yow ñi ngi jàpp say soldat Casamance mënoo koo lijjanti mënoo lijjanti loolu di dugg ci beneen guerre yow ban militaire nga am Salif Sadio benn nit Poutine dafa xaj ci ab geng dimbali ñu rek la koo ñaan bul wax ñun benn missile la ñuy sànni ñu bombardé suñ ndey ñu kat suñ ndey bu benn benn missile la nit doxaan suñ ndey ñun ñëpp ñu faatu amuñu matériel suñuy arme baaxul dëgërul man sax li may laajte gars yi Sénégal gi yëpp di ma koy laajte xam nga mooy lan mooy xeexuñu riis lan la ciy pauvre di wut dëkk boo xam ne bu nu lekkee du am lu nu jëndee pour raxas seeni ndey dëkk boo xam ne élèves yi mënu ñoo jàng ci guerre la nekk ak souffrir dëkk boo xam ne xale yi amuñu table de banc ci ay xeer la ñuy toog di jàng dëkk boo xam ne enseignants yi mënu ñoo fayeeku dëkk boo xam ne maîtres yi ñi ngi daw di def ay école privée ndax ñàkk xaalis dëkk boo xam ne diw seer na dëkk boo xam ne carotte yokku na dëkk boo xam ne nawe yokku na suukar yokku na meew yokku dëkk bu pauvre ngay joganteeg ci ñu riis ja ñu yore ay arme double classe ay arme blessure ay arme blanche ay éclair ñoom laser ak ñoom sil la ilaha illallah ay kii boo ko xoolee kanamam kii dina roog dal lu mosoo nga xam ne dara rëgalu gisoo ko nii ni koy nuyoo nii di ree sax moom réewul gëmmul la def mel ne bëri gëm diw kii def billahi wallahi wa taala yi Macky Macky gis nga kii bu la yàlla jeyee kii bu la yàlla jeyee ba nga dugg ci problème bii arme bi gën a garaaw ci àdduna bi kii ko yor lekk reer boo xamante ni bu kattee ndeyam àdduna bi jeex xanaa xamoo kii gën a garaaw ci kii la gars yi gën a ragal ak chinois bi coréen bi nan la tudd yow borom dabalaa bi ku katt ndeyam ki nan la tudd bindal leen ma borom dabalaa bu toj cottu ndeyam boobu borom arme yu garaaw yi ki rey yaay jeg papa ñi doon président ñaar ñooñu gars yi dañ leen di daw borom kii bi wan yi nu mu tudd yéen nu mu tuddati waaye borom wan yi coréen bi nu mu tudd coréen bi lay fata turam ñooñ la ilaha illallah Macky xoolal li ngay def sama yaay nga Sénégal sama papa nga Sénégal sama maam màggat na samay mbokk màggat nanu ñëpp a màggat ci àdduna bi nga war a def lu mel nii Macky xoolal li ngay def bul ci wax bul ci xoos Sénégal gi yëpp ànd nañ di la ko ñaan kii ay lekk leer la yoroo ki la mos ñun doolu attanul ko ay arme yoo xamante ni bu doxaanee nday waxuma la Sénégal mais doom la di def yeneen dëkk yi sax Europe gi yàlla def na am na tuuti xaalis bu doxaanee seen nday tuuti mool mën na fee def ndax seen i bâtiment dëgër na mais bâtiment yoo xamante ne nii mool la ngay teg mool amul feer amul dara kooku boo kattee ndeyam nit ña nekk Sénégal ak bâtiment yi ñooy jaxasoo suuf si nit ñi da nga leen di seppedoo ay du bi de Poutine do xanaa gisoo tur bi Poutine tur mu doxaat ndeyam mi noonu Poutine xam ne boo ko def boo dee pou comme kuy ndey nga ne ting ndey yi génn kii dawul dara xool ko rek bu baax Poutine am na nu muy demee sax booy prononcé turam da ngay doxat président bul dugg ci kii bul di àdduna baa ngi la koy ñaan Sénégal di la ko ñaan monde entier di la ko ñaan
dimbali ñu rek kii foogul de Macron moom xam na ne Macron moom nee na du bàyyi mais ñoom am nañ xaalis nee na moom du bàyyi day dem jusqu'à la bout président Italie nee na day dem jusqu'à la bout du bàyyi Allemagne gis naa story su léegi postam bi léegi la ko bind nee na du ñu bàyyi mu sedd parce que Poutine tamit dafa yàgg menacé waaw yéen tamit da ngeen di régler kese man maa ngi Europe de régler ngeen sama yaay rek lay sóoraale mais bu ngeen fi nekkee di réewatalu ma ne Macky mu génn dem joxanteeg moom loxo ne ko pare nan pour jox la sun ñetti armes yi doon te amul valeur ñu bokkandoo xeex bi yaru leen nag maa ngi koy alerté ba du def loolu boobaa man xam naa damay jël sama yaay rek yóbbu ko États-Unis ay régler leen dama koy jox ndigal de président yaram bi bu tàngee fi mu doon di xamul fi muy taxaw de président mais nag gars yi gars yi nag wuyu leen ma gars yi bu loolu jàllee nag gars yi Macky Sall liggéey na barki alxuraan ak karim stade bi dafa rafet liggéey nga moom président loolu ku la ci encouragé wul du nit ku la ci encouragé wul dafa soxor mais liggéey nga stade bu rafet nga def te man li ma gën a neex ci inauguration bi mooy nu mu tuddati président FIFA bi li mu wax président FIFA bi nee na stade bi bokk na stade yi nee na waxul Afrique yu gën a rafet ci monde entier bi ba mu gis xam nga loolu dafa rëy loolu moom ñu ngi la ciy sant ni la ci gërëm Macky ku iñaanul soxorul xam ne liggéey nga stade bi rafet na extraordinaire c'est magnifique billahi wallahi wa taala stade bi dafa rafet loolu moom gars yi yëpp dañ la ciy féliciter c'est magnifique varié c'est dafa rafet tout c'est ok waaw mais Sénégal du am lu baax gis naa booy yi kat doxaat nday porte bi ba toj nday giri lan moo sax Sénégalais soxor te toj dafa ndayam yow pauvre nga boo dayee doo laamu yoroo cottu ndayam ñu leen di liggéey ci stade da ngeen a war a xam ne stade bi du affaire politique stade bi Macky Sall moomu ko yaay moomu ko papam ñun ñoo ko moom c'est la jeunesse sénégalais sunu xaalis ñoo moom stade bi lii du politique ba ngeen di katt ndayam di toj ay giri di ñëpp ndayi bureau yi di dugg ci biir dafa ñaaw cottu ndayam ci lu baax du ngeen ko am mais du politique sunu xaalis la ñun ñoo moom stade bi Macky moomu ko de ñun ñoo ko moom sénégalais yi ko moom ngeen koy yàq lu suñu yoon ci Macky lii du politique ñu déppi seen lëfal nday ngeen ci def loolu ñu xar seen job bu nday ngeen stade bi pour ñun la ngeen koy yàq day pour Macky Sall waaye am na moo xam faaw ñu waxante ko du pour Macky non booy danoo réew waa yow Macky da koo moom